Bonjour à tous, bienvenue sur cette vidéo pour nous allons vous expliquer une nouvelle leçon. Alors, si c'est la première fois que tu vois notre chaîne, n'oubliez pas de t'abonner et activer la cloche de notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Alors, on commence. Donc aujourd'hui, on va vous donner une leçon de grammaire. La leçon de grammaire qu'on va vous donner aujourd'hui, c'est distinguer les termes de la phrase. Madame, xàmmee wala ràññeel les phrases di am. Donc aujourd'hui, on va vous expliquer comment distinguer les termes de la phrase. Voilà. Donc gars yi tey sunu leçon de grammaire mooy maanaam xàmmee wala ràññeel les phrases di am ñu koy tuddee les termes de la phrase. xamle woon nañ lan mooy phrase voilà donc tey nag dañuy ñoo xamle phrase li nga xamante ni moom lay am ñu koy wax ay termes voilà. Donc sans plus tarder, donc ici dans cette phrase on trouve généralement les termes suivants: un sujet, un verbe et un complément. Donc benn phrase toujours dañuy fay gis termes yi maanaam toujours dafa war a am un sujet, un verbe et un complément. Donc phrase loolu la war a am donc loolu la ñuy tuddee les termes de la phrase voilà, un sujet, un verbe et un complément voilà. Donc lan mooy sujet donc sujet mooy ki nga xameen seeti ni mooy def jëf ji kooku la ñuy tuddee sujet voilà. Lan mooy verbe soo ko déggee mooy jëf ji nga xameen seeti ni moom la sujet bi di def loolu la ñuy tuddee verbe. Lan mooy complément aussi soo ko déggee mooy ki nga xameen seeti ni moom la ñuy def jëf ji mooy sujet bi ki muy def jëf ji kooku la ñuy tuddee complément voilà. Donc ñu joxe benn exemple boo xam ne day am benn phrase boo xam ne day am sujet, am verbe, am complément. Exemple: les élèves entrent en classe. Les élèves entrent en classe. Les élèves entrent en classe. Donc ça c'est une phrase donc lii dafa nekk benn phrase boo xam ne seeti ni dafa am sujet, am verbe, am tamit complément voilà. Donc gars yi lan mooy sujet phrase bi, lan mooy verbe phrase bi, lan mooy tamit complément phrase bi voilà. Donc sujet phrase bi dafa nekk donc les élèves moo nekk sujet phrase bi voilà, les élèves moo nekk sujet bi. Lan mooy verbe bi mooy entre voilà, entre mooy maanaam jëf ji nga xamee seet ni moom la élèves yi di def loolu mooy verbe bi voilà. Lan mooy complément phrase bi mooy en classe voilà, en classe mooy complément bi mooy ki nga xamee seet ni moom la ñuy def jëf ji kooku la ñuy wax complément bi mooy en classe voilà. Kon gars yi yaakaar naa ni les termes de la phrase leer na mais maanaam phrase li nga xamante ni moom day am muy un sujet, un verbe et un complément voilà. ñu wax ni sujet mooy ki def jëf ji, verbe mooy jëf ji nga xamante ni moom la sujet bi di def, complément di ki nga xamante ni moom la ñuy def jëf ji. Kon yaakaar naa ni leer na. Donc on va vous donner quelques exemples. Ici on peut avoir: mon frère achète des bonbons. Les garçons et les filles organisent des jeux amusants. Ils bavardent avec Bira. Donc ce sont des phrases voilà. Donc dañoo nekk ay phrases yoo xam ne ni phrase bu ne dafa am sujet, am verbe, am complément. Donc la première phrase: mon frère achète des bonbons. Quel est le sujet de la phrase? Quel est le verbe de la phrase? Et quel est aussi le complément de la phrase voilà. Donc le sujet de la phrase c'est mon frère. Donc mon frère c'est le sujet de la phrase, achète c'est le verbe de la phrase, des bonbons c'est le complément de la phrase voilà. J'espère que vous nous comprenez. Les garçons et les filles organisent des jeux amusants. Donc quels sont les termes? Les garçons et les filles c'est le sujet, organise c'est le verbe, des jeux amusants c'est le complément. Troisièmement, ils bavardent avec Bira. Quels sont les termes de la phrase? Il c'est le sujet, bavarde c'est le verbe, avec Bira c'est le complément. Donc j'espère que vous comprenez bien. Et voilà, c'est la fin de cette vidéo pour notre leçon d'aujourd'hui. Si c'est le cas, n'oubliez pas de nous laisser un petit pouce bleu et partagez aussi. Donc merci, nous vous remercions de votre attention. À bientôt pour de nouvelles vidéos.